Sama bay neena ma jangal bay taxawalu bala ñak xam di la duma ma tiji sama kaye jang xam xam ta jaat ko tiji sama buntu keur dem ngir jangi aduna prof mat bi musuma calculer ndax zero rek la daan am alhamdullilah yalla ngi may plus ma ngi yok ba yeko simba xam jang naani bu sa loxo jotul ginaaw si lepp loy dox du gawa am tanko kanam jang na mbeugel xamna ni ken munu ko xam di nga mere ki nga bëgg ba bëgg ko bañ mu xol si ba re nga gif sa xol di xalam sila jange sax ba xam ni reta mut na jabi suñ la tajale kana sa photo profil rafet na yaram suma basul jëm bul ma mere xol neul fi baram bay neena ma bul waxu say projet lepp dina dox yoonum ndam du gaaw ku weddi xoolal si immigré yi jaar si yoonu suuf si ba tëb dem mbir kaaw waaye jàng naa ni mën nga tukki yàgg tugal te sax doo fa tekki su la dalee si gil échec du gàcce yoonu ndam bu nuy tàmbali waat rek lay tekki mbër bu daanu mbër la ba tey dugal nga dellu si mbokk yi ñu waaja laat la neel bërees wàcc avion wax njaboot ci dëgg moo gën wàcc avion di wax waxi ku daanu si sareet si laa jànge sax ba xam ni reetaan mut na caabi suñ la tajale kaana sa photo profil rafet na yaaram suma basul jëm bul ma mere xol newul si baaram